BMJ concert am bi nee nañ feesul woon ak information yi nga xam ni jot nañ ko après concert bi ndax nee nañ BMJ nekkul woon ki nga xamante ni jour concert bi nekkoon na en forme dafa meloon ni lu jaaxle comme si que lu mu foogoon parce que foogoon na ni grand théâtre bi daf koy duy ba mu fees del te aussi tamit loolu lañ ko doon ñaanal te loolu tamit moo nekk rêve artiste bu nekk ndax ñi nga xam ne ñoo la njëkk invité muy première partie bi joué nañ te concert souvent première partie bi nit ñi dinañ fa nekk am na ñuy wax tamit ni gars yi dañoo dem ñibbi ndax BMJ dafa yéex a yegg waaye information yu ñu jot ci suuf nee nañ saa waay naru woon joué xamuñu nag lu xew ndax nee nañ boo xoolee kanam gi saa waay sawarul woon daal xam nga mais peut-être comme nu ma ko waxee sànq rek est-ce que public bu mu xalaatoon ni mu ngi fa loolu la fa fekkul moo tax en plus bi muy joué bi muy présenté orchestre yi loolu rek dafa jël temps ba mu jéegi temps bi nga xamante ni grand théâtre joxoon nañ ko ñoom dañoo mujjee arrêté ndax grand théâtre temps bi ñu la jox bu jotee rek gars yi dañuy tëj rideau yi mu war ni la kon ñoom temps bi ñu la waxoon respecté nañ ko te am na ñuy wax ni BMJ bi mu wàccee dafa mel ni lu saaga parce que kontaanul waaw kontaanul aussi deuxième partie bi parce que gisu leen Dip joué gisu leen Samba Peuzzi mu joué lu dul première partie bi mën nañu wax comme artistes yi nga xam ne ñoo ngi la si invité woon te loolu rek doy na jàngat ndax boo xoolee set ñenn gars yi ñu ngi publier naan BMJ lu tax gars yi demuñu ko support ñeneen ñi di wax naan BMJ ak waxam ju bëri ji yëpp mënul feesal grand théâtre mais teewul ba tey moom profil bi mu am wàcciwu ko ndax nee naa 2023 BMJ mooy artiste bi ëpp ay featuring nga xamante ni rappeurs yi ñi ngi koy doon wër pour defar moom featuring te defar naa gaa yëpp featuring donte amul ay millions de vues mais instant bii nii ñi am millions de vues sax yóbbaluñ ko dara parce que ñi ngi koy may nopp bu baax artiste bi nga xamante ni tey bu wootee mu fees parce que tey Paco Brise moo BMJ ñoo bokk dëkk yo feesal na grand théâtre El Jazz BMJ lan mooy problème bi lan mooy problème moom pour mu feesal grand théâtre est-ce que ubbeeku na ubbeeku boo xamante ni tey jii nii moom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy bëggee wala waa koñam muy Yoff gëm dëkk est-ce que am na ak ñoom link bu war a mën a tax tey mu feesal grand théâtre na loolu tamit question bi dañ koy poser ndax rap affaire de mbedd la affaire de koñ la ndax Yoff rek mën nañ feesal grand théâtre Médina El Jazz gars yi dañ koy topp boobu bu tëgee day fees del ak ñeneen en tant que BMJ nag ak profil bu mu yor ndax moom tamit xëy na bu dee dafa am mbetteel lu mu fooge woon affaire yi ak ni mu demee woon bokkul ak jamono ji nga xamante ni def na projet bu nice muy waxande xam nga ak problème yi am entre moom ak Omzo Dollar moom tamit Arena la jël kon moom tamit yaakaar naa lii dina si jàng ku jël Arena muy koo xam ne moom ñoom ñaar nii lañ def moom ak BMJ mooy saa mi ngi pare pour dem Arena kon Omzo kon defe naa ne yow tamit di nga jéem a feesal Arena bu fekkee nekkul nag ay arnaque et je pense que neexu ko kon BMJ en tout cas man dama koy féliciter ndax teg dara rek yombul waaye nag su mbir amee faaw dañ ciy joxe suñu xalaat ndax bu feesoon nit dañ ciy wax su demee neneen tamit dañ ciy wax mais demuñu mais information yi nga xam ne jot nañ ko ak ñi nga xam ne demoon nañ fa loolu la ñuy wax ñu mën ko mën a exprimer waat ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan parce que boo xoolee si yenn page rap yi comme ay phase rap ay yooyu yëpp yaa ngi gis même polémique yooyu ñooy ñëwaat gars yi di poser waat question bi lan mooy problème mu BMJ moom mi nga xamante ni mu ngi doon tëgg grand théâtre léegi gars yi si commentaire yi lan mooy problème mu BMJ soit moo waa koñam muy Yoff gëm dëkk est-ce que demee na noonu gu war a mën a demee ba mënuñu feesal grand théâtre wala moom dafa nekk koo xamante ni dafa tëju bokkul ak yeneen artistes ndax événement yombul événement il faut nga am staff bu baax il faut yow artiste bi foo nga wàcc si terrain bi xam nga mais bu fekkee ne yow seul la yow artiste bi wala sa yeneen gars yi ñoom xam nga rek tur bokk nañ si nii rek wala yow ngay pose sa bopp jàpp ni jamono ji am nga foo toll boo tegee événement jërul ngay woote jërul ngay def ay publicité kon lii leçon la mais yéen tamit si commentaire yi ban jàngat ngeen di def ci show BMJ bi yéen ñi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification bu vidéo bu ñu dugal
ngeen mën ko am.